ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yàlla ñu leen di nuyu leen wax nag sarax baa ngi nii incha allah rab kii ngeen di génneel Diomaye président Diomaye bu ngeen ko génneel muy juróom-ñaari doomu golo yu xonk mooy sarax bi bu wan na tëdd guddi bu guddee nga jënd ko fanaanoo ko boo xëyee kooku njëkk a tëdd sarax ko juróom-ñaari doomu golo yu xonk mooy sarax bi incha allah rabi incha allah su ngeen ko defee élection yi dana dal ànd ak dal dana ànd ak jàmm lépp lu si waroon nekk cet ak gàllankoor lii moo koy fànn si kàttan yàlla kon juróom-ñaari doomu golo yu xonk ngeen di jënd boo mën a jënd tey nga jënd ko fanaanoo ko soo xëyee incha allah rabi boo génn si kër koo njëkk a tasal sarax ko si kàttan yàlla bu ngeen ko defee élection yi yàlla na si biir ndox mu sedd kuy te yàlla nañu lafal cet dafa ñu lamañ dafa ñu bët bu aay waaye fa lépp def ko ñu ko bëgg si kàttan yàlla kon ñu ngi ne juróom-ñaari doomu golo yu xonk la jafewul juróom-ñaari doomu golo yu xonk bu mu ëpp bu mu màgg nag mooy def ngeen fanaanoo ko mën xëy sarax ko yàlla ba jërëjëf kon yàlla yàlla dolli jàmm dolli dal dolli naataange wis taw feex si élection yi jërëjëf